man la madame Kane soxna Fatou Bintou Mbaye di coordonnatrice régionale ndey daara yu Diourbel yi. li nu dajale woon fii dañuy wax alhamdulilah rabil alamin ndax day bis bu am solo ci ñun muy bis bu nga xam ni moom lañu def journée départementale récital de Coran bi nga xam ni pour Grand Prix Sénégal bi la xam ngeen at mu nekk dañuy dajale gox bu nekk département am nekk daja def seen ay concours bu ñu ci tànnee ay xale yu nga xam ni jàll am nañu moyen ndax ñu am moyen ku am lu ëpp 88 jëm kaw ñu sélectionné leen ñu dem ci concours régional bi bu concours régional bi ñu tànnaat ci ñi nga xam ne tamit dañuy dem ci concours kii jël ñiy jël grand prix bi xam ngeen ni booba premier prix bi dana am ñaar fukki loolu mooy yu am solo yooyu nga xam ne El Hadj Abdoulaye Diop Sénico nga xam ne ñun mooy sunu partenaire numéro 1 ñun ndey daara yi loolu la defal daara Sénégal te loolu ci gën tuuti ci li mu def loolu benn la rek pour xëy na gën a booster njàngum alxuraan mi benn la pour gën a pousser nit ñi ñu gën jox gëdd alxuraan kon li ñuy jëkk rek mooy di ñaan El Hadj Abdoulaye Diop yàlla na ko yàlla fay ñun ci tànn dañuy dem journée régionale dañuy def concours régional ñu ngi jëlee ci régional ba ñooy dem dara dañuy sant bépp autorité bi xam ne yaa ngi Diourbel muy autorité administrative yi muy autorité sanitaire yi mais muy bépp autorité boo xam ne yaa ngi ci dara mais suñu sëriñ daara yi surtout ndax tamit bu ñu nee ndey daara sëriñ daara tax bu sëriñ daara yi amul woon ba créé ay ndey daara du ñu am kon ñu ngi sant bu baax sëriñ daara yi di sant ndongo yi engagé wu également tey jii ci seen gannaaw sëriñ ñoo fii di tere ak ñu ñëw di seetaan yëpp ndey daara yi nag ñu ñëw yëpp ñu ngi leen di beral di leen beral sant ndey daara yëpp a jóg taxaw bu alxuraan soxloo rek ndey daara dootul des Diourbel ñëpp a jóg taxaw kon ñoom ñëpp maa ngi leen di confondre ci sant bi ak gërëm bi xam nga wolof dafa ni boo limee doo matal man boo danga wala dangay fàtte man ki ngay jom juróom-ñeent yi Diourbel la nu bokk ñeent yi bokk Bambey waaw ndax Bambey tamit moom ko abrité wul mais incha allah suba la Mbàkke département Mbàkke suba lay jàll bu ñu paree ñi am moyen ñëpp dañuy def niveau régional bu demee niveau régional nag la ñuy limiter nombre bu war dem Dakar waaw mais au niveau départemental ñi am moyen ñëpp dañuy def rek incha allah naa ne daan leen gën a bu fekkee see rek daan leen ko wax ndax yéen la presse ñun dañ leen boole ci suñuy partenaires privilégiés ndax di leen sant toujours ñun am ngeen couvrir ko te da ngeen di xam ne nag ay daara la ngeen di ñëw di ko couvrir ba pare ci seen wërsëg kon yal na leen yàlla sàmm yal na leen yàlla yokk également ci barke alxuraan waa département bi Sénégal ñoo ko ñu jury bi sax Dakar la ñu jógee waa Sénégal ñooy organiser fépp au niveau national ñoo koy organiser moo tax rek may dellu si waat di gërëm El Hadj Abdoulaye Dia ci coonoom ak yéeneen bi mu am ci daara ndax kër yi mooy cellule bi gën tuuti ci société bi bu defaroo société bi day defaru société bu defaroo nation bi day defaru kon li ma gën a poussé mooy incité jigéen ñi ñu gën jàng alxuraan di demander également à ce que sëriñ daara yi gën a góorgóorlu ci encadrement jigéen ñi commencé naa vraiment commencé na mais dana bëgg mu gën a bare ndax xam na ni jigéen moom mooy base société bi kër ga jigéen mooy ki nga xam ni bu baaxalee rek kër ga baax kon bu nu sañoon jigéen ñu bari jàng jigéen ñu bari am xam-xamu diine jigéen ñu bari également mën a yóbbu société bi fi nga xam ne fa dama koy bëgg mu vraiment mu nekk un état émergent